jub de sant ki mai salam e moy rabbana bur bi tu to salam ama jub de sant ki mai salam e moy rabbana bur bi tu to salam allah di pur yalla mi don salam ki jo khairu khalqihi salatu salam dakanna salatu dakanna salam jo khangan ki ya nin halay salam barom yar mane main jam ak salam ay allah ya rabbi habi salam barom yar mane yo dal soppé ko mo bobu légui batay lan lay soppé ko ñum ndox xol ko rek yo xajal mama jallo man bis bu ma togué ba jék c'est dossier lay ñëk lijeenti yo xam nga ni dara tawuma da nga faté ni bëy lu mu daan dundé ba sax ci sikim bu ta doom da jappé guddu fa ñu re say mbir na ko lijeenti xol ko waay xam nga xamantene du tay nak jéngé demb bu yow nañ ci baye xet lewut sama keur jarbat bi yi mu ñina bay ni ngeen ni def ki bu jabaram xey liggey ngeen ñew dugg ci paraj paraj di baraj mbaraj ki tubab la sama jarbat la lenken mag ndey ma bok ndey ak bay yaangi deg bax luma la wax motax mu jugge ci dekk ba ñew fi warate ak mom lewuta bo fi nekké faaw nga am ño xamni dañ lay jël matukaay ki may jël matukaay keur gi mesure ma koy tek sama loxo ama manière lenn la lay xamal keur gi fi bu mu la fi gisati eh na nga tok fa ngay wara toga seen jikoy band yi ngeen bayiko yen wayu nga yow ku la gis xamni wayu nga pire de 1 pousse ma 1 mètre poussal de 2 sa socc bi nga nek diko def sa gemine gi di mo toufli crime la lu ne nak mën na ci fek de 3 bala nga toj gemine samba nak xam la muy walis xamoma nak ta war nga ma jema xam mo yo dama la xam nix len la lay wax redd wi ce reddu bay la bi nak war reddu jigo la ifancé na nak sunu boss yow ce reddu bay bi nang ko ifancé bala ngay dem fi bu fi sa tank djibati sa tank keur gi bu mu la fi gisset bu mu la fi gisset je veux tuer dama lay ray sax yo est ce xam nga ni keur gi sama keur la keur gan wa sama keur la yo fo amé keur sama keur jarbat bi nga nan ma sa keur yo eh buma fonto duma som morom ha yang deg bax la ma la wax eh dagas la la wax xam la nak motax ma lay bay nga dugg ci keur gi mais buma la xam lu won sa tank du fi teggu yo fo ma xamé man ma ngi soga ter ci jogi dekk wa ay dang ma bu ko doxan man doma iri bu le bo nga xam ko man ha man kaw kaw mi doma iri mu way yow ngay yafar yafar yi non di xutal xute rek nga melni dawal katu fas non yalla mayno te joxno jam ak sala hen len rob la commande na ko indil ko sofia wa ma bu ne ko rob yo xalé ni ko to oke nal rabane to ah sama jabato ngok de ah kontan na ci yow tar la kal kal ah way sama jabat no do ko to ti sa fever bu bes ni fever bes man motax yow xana do africain ah ñun borom der ñu lañu del la sanje di
réni dibi toll senjek réni senjek c'est quoi ça xamo senjek garabu senjek ngay laaj non way way ay way yo tuba bi yak na la rek tuba bi mo la yak rek hein wa niya la ngay ñew keur jamburi eudi bu mu ñew février bi et puis yow fo jaar way dama kolo kolo rek xam nga yeen say mu duggu jakarta dalam fi indi dal ay jakarta dal la jël dadi ñew Avi atun na ngi jël ay jakarta et puis bu la japon tu finiras derrière les barreaux quoi Pourquoi vous les Sénégalais vous respectez pas les gens yow ñu ngi na nga tok seen kër après le moto nga ñew wax xamane waxon na la dañu jël ci nimbal bi lañu jël ci nak fani nak waaw amen ni yaay lool da ngay tok ñu envoyer le ko tu vois jarul ngay ñew ken ñewatul nga ma envoyer le ko jarul envoyer fani yépp xamane nga ni dara duxul xam nga man mi def kolu kolu ba yett ci fi xam nga ni ay fam wa eh sama jarrat way Ah non, là c'est impossible. Si c'est pour ma femme seulement, et bon, on a engagé un gars. Mon nom fait voilà, je porte mon fait place quoi. Attends, bah, mais j'aurai le mien, j'aurai le mien. Gadam. Waaw nga deug de mom ay fan dong la xol gis wa xamé wu tolu ma bu baax ay fan dong la fi am rek da delu wa dekk wa ni ya yow la may et puis do ma xaar ci salon bi bu ma ñe jox la nga kolo kolo wa nit bi xolal def na pexé ba ñew dem bi ñew bi ni yom na way dem di retour bi moy jafé am na lo dug yom genn bi mo koy gëna yom parce que yow da ngay genn sino tu vas dormir à la rue dina nettoyer ce seub waye fi mom duma fi genn ma ngi fi deug ma ngi sa bi ti até xaar la fofu sa bi ay minute nga fa am non ci sama ni volto ko fane taw ak jitu mune yalla